الشمس أجمل في بلادي من سواها والظلام. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رضي الله عن شيخنا ومولانا أبو العباس أحمد بن محمد التياني، رضي الله عنه وعن خلفائه وأصحابه وأرضاه عنا به. يا همة الشيخ فاحضر لنا في هذا المحضر والطف لنا بنصرة تأتي لنا بالسفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ñëw si suñu dërs bi nga xam ne moom la ñu jàng si téere bu mag bi nga xam ne moom la Cheikh Omar Fouti taalif te mooy Ar-Rimah. ñu nekkoon ci jeexaloon buntam ñaareel bi nga xam ne su la doon wax njëriñu ànd ak wàllu yu yàlla yi ak njëriñu liggéeyal leen ak njëriñu xam leen. ñu tëjee woon ko xasida bi nga xam ne Abou Madiana foofu bu mag bi moom la defoon di wax ne dund du neex mukk lu may dangaa ànd ak wàllu yu yàlla yi. ñu ñëw tey si buntam ñetteel bi nga xam ne si lay wax timin ci lépp ci nitu yàlla yi la, mooy xamal ne pas-pas am pas-pas bu rafet ci nitu yàlla yi ak lépp luy génn ci ñoom nga dëggal ko. lu ne loolu mooy jëmmi wilaaya. loolu ku ko def rek xam nga ne yow am nga ab cër ci wilaaya. kon foofu la ñuy commencé tey ci dars bi ñuy jàng. lii mooy fasalub ñetteel bi. mu nekk ci xamal leen yéen ñoom taalibe way nit ñi naka pas-pas mooy gëm ci ñooñ yàlla ñi ak dëggal li génne ci ñoom ci ay xam-xam ak ay xam yàlla ak jébbal leen say mbir ak bëgg leen. mu ne loolu mooy ak wilaaya la. maanaam nekk ku def loolu rek wàlliyu la. nit yàlla yi ku leen gëm dëggal leen liy génn ci ñoom ci xam-xam ak ay maarif nga nangu ko jox la sa bopp bëgg leen. mu ne loolu wilaaya la. loolu la mooy titre façon bi, maanaam mooy turu bunt bi. mu ne maa ngi wax te ci yàlla la nekk dëppale, ndax bëgg laa def rek waaye yàlla may dëppale li ma bëgg ma man koo bind. te mooy kii jubal ci yoonu jub. mu ne xamal ne nag nekk jëmm ji nga xam nekk jëmm du bëgg lu may koo xam ne dafa xeetoonte ak moom. nit ki muy jëf mu jaana sax ki nga xeetoonte rek ngay bëgg. doo sopp tamit lu may ki nga xam ne seen diggante ak wéttalante nekk na ci. maanaam ki nga xam ne toujours yaa ngi toog moom kooku ci ngay moom cofeel ci moom. waaye ki nga xam ne yéen a xeetoo kooku ngay moom ngay bëgg. mu jaana sax mooy ngeen bokk lu ngeen def. jàngalekat bi ak jàngalekat bi ñaare ñooy gën a lool. mais mécanicien bi ak mécanicien bi ouvrier bi loolu toujours mu jaana sax foofu loolu mooy mu jaana sax kooku ngay bëgg. waaye cofeel nag ci muy nekk mooy ki nga xam ne toujours daf lay wéttali. maanaam mën ngaa bëgg kii mais cofeel gi nag kii ménissé la, mais bët bu set mu ñëw di toog ci yow di la waxtaanal da nga koy bëgg. mu ne xol nag du dëggal lu dul li nga xam ne wér na. ab xol bala damay dëggal dara fay xam ne lii lu wér la. te loolu du nekk nag lu may ci mos, mooy daf koy mos. maanaam dafay tester loola ba xam ne lii lu wér la. su fekkee ne lu ñuy mos la wala mu gëm ko su fekkee ne lu ñuy gëm la. te gëm su dee lu ñuy mos la da nga xam ne lii wér la, moo xam mos ak saahir la moo xam mos ak baatin la. su dee gëm gi tamit mooy foog nga jox la am mandarga yi tax nga xam ne lii lu ma wóolu la nga nangu ko. mu ne yàlla ngi wax ci alxuraan ne ndaal xam ma man ata ndaal ki nga xam ne dafay joxe. ñu ne si Babacar la wàccoon
ak ñu mel ni moom nga xam ne dafay joxe alalam ba pare ragal yàlla mooy teet li yàlla dëntaan mu koy def li mu tere mu bako mu dëggal xal janna te mooy xusna fii mu ne xal si nañ ko yombalal yoonu xal janna wow yoonu yu ko xam ne dana ko yombalal mu dem xal janna loolu mooy firim saahir mi araysul bayaan moom tafsiru wàllu yi la mu ne joxe gi mu si jublu mooy koo xam ne dafa joxe kattanam ci ñaari kaw nii ñaari kaw nii mooy lan ruux gi ak jëmm gi waaw kawnul madd bi ak kawnul ruux yi ñaari kaw ni yooyu daf ciy joxe daf ciy sonn jox ci kem kattanam dëb bakkanam mu dëndale ko ak astaghfirullah si ak mu wa tabara min daare ni mu dañtalu ci ñaari kër yi maanaam xal janna taxut mu koy muy jaamu yàlla xam àddina taxut mu koy muy sonn li muy sonn xam ay bien ci àddina taxu koo def loolu mooy tabara waaye àllaaxira tamit xam xal janna taxu ko muy jaamu yàlla lu tax li mu sa ngir gis gi nga xam ne dañoo janoog yàlla ak xàgg gañ yàgg si yàlla ñoom jëm yàlla ji bañ saagee looloo tax ñaari kër yi dañ si dañ maanaam taxul ñuy sonn seen coono boobu ñuy def ci ñaari kaw nii te mooy yaram wi ak ruux gi defuñ ko pour àddina defuñ ko pour àllaaxira am fa dara liñ ko def mooy ndax gis nañu yàlla ba àgg ci moom ku àgg ci yàlla dootoo bëgg leneen dootoo soxla leneen mu ne wattaqaa mooy ragal yàlla bi mu ko fii fee mu ne mooy mu gis mooy gis dootu gis mu wattandiku maanaam mu teet gis jëm gaar-gaar yi maanaam araat mooy matériel yi lépp loo xam ne di matériel la dootu ko gis mu safaanoog bakkan bi lépp lu mu bëgg loolu daf koy def ko fay bax ak xool lépp lu dul yàlla du ko xool loolu mooy wattaqa teetam gi mooy mu teet matériel yi gaar-gaar yi àddina araat yi jëmm lépp luy jëmm rek loo xam ne ji daf koy jëmmal loolu da koy wan gannaaw bakkan bi li mu bëgg yëpp daf koy wan gannaaw fuy xool lu dul yàlla du ko xool loolu mooy wattaqa wa sadaqa bil husna mooy mu ne lan ci xuññi gi nga xam ne yàlla daf koy xuññil taaram bi ak màggaayam gi ci ñu xam yàlla ñi aarifina yi bu leen yàlla waree taaram bi ak màggaayam gi ak jege gi muy jegeel ñi nga xam ne dañ koy wéetal su boobaa sikk sàkk dootu ci am ñu gis la nga xam ne moom la yàlla préparel ñi nga xam ne ñoo yàgg ci moom ci asal ci xàgg gi ñu xàgg ci moom su boobaa xol bi benn sikk sàkk xaatul sikk sàkk dootu ñu ñëw loolu mooy saddaxa buñ demee ba janoog yàlla la nga xam ne moom la xadul ñi nga xam ne ñooy yegg ci moom su boobaa dootuñu am benn nattable waaw dootuñu am benn sikk sàkk comme la Sidna Ali waxoon ne bu ma demoon àllaaxira tamit sama gëm gi dara du ci yokk ndax maa ngi mel ni maa ngi janoog aljanna maa ngi janoog safara maa ngi janoog sama borom mu ne kooku nag bu àggee foofu danañ ko yombalal yoonu yomb mooy lan danañ ko jàppandal yoon woo xam ne si lay xàggee ci yàlla su ko defee ñu teggil ko bépp coono kul fa mooy takluf mooy ay tego ndaay ay fere lépp loo xam ne julli yeeg coono yeeg yooyu yëpp daa nga daal toglu foofu ak coono ci xomboodi yee dootoo yëg sooy jaamu yàlla dootoo yëg coono sooy julli dootoo yëg coono benn coono boo xam ne ji mu ngi ci jaamu yàlla wala benn toggoo dootu ko yëg yàlla da ko koy yëkkatil ba nga xam ne bu koy def dootu ko yëg moo tax ñu bu ñuy julli man ngaa ñëw dagg seen loxo faj ko comme nañ ko defoon si kanam te du ko yëg ndax toglu fa yooyu yëpp dañ koo tegge ci kawam coono jeex loolu mooy ba sonna lu usra Buxaari yu nettali na jëlee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ci lim nettali jëlee ko ci boromam li muy hadisul qudsi yow yàlla ne nag koo xam ne dafa maa noonu la wàliyu déclaré na ko guerre danaa xeex ak moom te yàlla xam nga ne kum xeexat doo mucc ñu ne yàlla ñaar rek la déclaré guerre kun noonu wàliyu ak kuy lekk riba ñaar ñooñu moom yàlla dafay taal guerre ak ñoom
Cheikh Tidiane si déggam gi mu ne nag laxasu ne soo ko déggee ci biir safaan bi mooy itam koo xam ne danga maa méngóol ab wàlliyu ngir li mu nekk wàlliyu sama wàlliyu danaa ko tànn moom ma jàpp ko muy wàlliyu bon bokk na ci li tax nit ki nekk wàlliyu tamit nga bëgg wàlliyu jàpp ko di ko liggéeyal su boobaa da ngay nekk wàlliyu ndax yàlla ki nga xam ne boo ko noonoo mu noonu la boo ko méngoo mu méng la moo tax nekkoon na ci sara xasida cheikh bi nga xam ne mooy Abou Madiana biñ jàngoon fële fi mu doon wax ne ñoom wàllu yooyu ñooy sama ñoñ cofeel waaye ñooy samay soppe mu ne jëmm nag nit du bëgg lu may koo xam ne dafa xeetuwanteeg moom kii sa xeet ki nga bokkal li ngay def ki nga bokk xeet loolu nga wàllu du bëgg lu may wàllu kenn ku mënta bëgg wàllu lu may ku dul wàllu nit du sopp tamit lu may koo xam ne dafa nekk diggante ak moom ak wettilante ku ngay wettilante ngay bëgg nit ki soo ko ne xamoo ko sax bët bu seet ngeen ñëw di toog muy toog ngeen di def bu yàggee rek nga bëggu waaw ki nga xam ne tamit da ngeen mu jaana sax ngeen a bokk lu ngeen di def dafay jural mbëggeel moo tax koo xam ne mu ngi si wàllu di ko liggéeyal kooku wàllu la moo tax nekk na ci wax ji junj ne moom Abou Madiana ci seen si gaañi la ci ñoom la cosaanam mooy seen cosaan ndax bu bokkutoon ci ñoom du leen mën a bëgg du leen mën a dem ba leen di làmbatu dégg nga bon wàlli wilaaya koo gis mu bëgg nit yàlla yi rek kooku wàlli la soo ko gisee na nga ko xormal fonk ko du caagee ne comme ni ñuy nattee wàllu duwul ndax moo tax yónent nee nañ képp jullit boo xam ne gëm nga yàlla di def li yàlla rek kooku wàllu la ndax jullit mooy koo xam ne dafay bëggal jullit ñi li mu bëggal boppam moo tax al mu'min wàllu mooy al mu'min sadiq waaw zakki itaxaf mooy may ku xeriñ ku muus ku xeew ci sara bu ñuy tuddee Tuhfatul Mursalin nabi may gi ñu yónnent bi téere bi borom bi ko tuddee woon Tuhfatul Mursalin nabi waa ji sara ko tuddee ko itxaafu zakki sallallahu alayhi wa sallam mu ne daraja bi nga xam ne moo gën a néew ci ko am xel mu sell koo xam ne dafay laayir bi boppam mooy mu bañ a weddi li nga xam ne moom la jot ci xam-xamu secret yi nga xam ne moo génn ci ñooñ yàlla yi ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ñu baax ñi maanaam ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla dem ba baax seen xam-xam ñiy wax muy génn ci ñoom li gën a tuuti daraja mooy bu ko xam xel déggee daf ko war a bu mu ko weddi waaw bu mu ko weddi ndax ñoom duñu indee loo xam ne dafa génn charia bu làb bi ñoom duñu wax loo xam ne dafa génn charia mu ne naka lay nekkee di génn charia li génnee ci moom ci charia te fekk na résultat bi nga xam ne moom ñu ngi ko ci amee mu ngi bàyyee ko ci topp goo xam ne dañoo topp ku mat lañ topp kooku mat googu dem na ba ak ci yàlla liy jógee ci moom toujours du wuuteeg charia mu ne ñoom dañuy indi ay mbóot ak xikam mooy ay xam-xam yu am njëriñ yoo xam ne ñu ngi koy jëlee ci mbóoti charia ci loo xam ne dafay génn nag dafay dépassé dooley xilaat maanaam xam mbóot la yoo xam ne xilaat mënu koo maye voilà laa tanaalu illaa bi musaahadati wala kas bi maanaam xilaat ak kas bu mënu koo maye di ko su fii di jàng si téere yi ba am secret yooyu mënu koo dafay secret yoo xam ne ñoom ka àgg rek moo ko mën a xam moo tax soo amee xel mu sell buñ ne lii nitu yàlla wax na ko waroo ko wedd te loolu kenn du ko am maanaam mbóot yooyu ak secret yooyu kenn du ko am lu may si janoo mbir yi rek yàlla wan la ko wala muy ilham boo xam ne ilham mujj na mooy yanki wal goo xam ne amul benn ay yàllaa koy jël rek sànni ko ci xol bi loolu mooy ilham yónnentu mooy am wax yu
wàllu yu ilham lay am boo xam ne ilham lay koy mucc ci bépp ixtilaamaalaat ay jamtalu yoo xam ne di ay defe-defe dafay nekk ilham boo xam ne du am defe-defe borom du si nekk naan defe naa lii daf koy nekk lu ko wóor waaw ak lu mel ni defe-defe bon ki am xel te am ki nga xam ne moom dafa am xel mu sell li war mooy mu dëggal ko wala bu ko dëggalul li ci gën a néew mu bañ ko weddi nit ki man gis naa nangam def naa yónent defal na ma nangam muy loo xam ne dëpp bu ko weddi su fekkee ne mënoo koo dëggal ci bu ko weddi waaye li war nag mooy nga dëggal ko te xam ne ñooñu dara du jógee ci ñoom loo xam ne wérul ba tey ci men daf ko war a doxale sarxa mooy bendile ko ci pakk ci palaasu ci pàkkab jàppandi man ne lii de war naa mën a xam waaw lii lu mën a xam la waaw donte man gisuma ko waaye xam naa ne lii lu mën a xam la mu ne nanga ko teg ci place boobu mais nag dara ji si gën a néew nag ci ki nga xam ne dafay sàkku xam-xam bii te mooy xam-xamu ñooñ yàlla yi mooy ki nga xam ne dafa nekk saalik mooy mu def ixtiyaat mooy mu léemtu mooy lan léemtu mooy lan mu dëggal ne lépp loo xam ne dafa dëggoo jógee ci ñooñ yàlla ñi nga xam ne dañoo topp koo xam ne topp gu mat ci biir ak biti doonte musut lañ mos waaleykum salaam wala mu xam ci boppam mu yëg ci boppam dëggal gu mat dëggu gu dogu ci loolu ndax ñooñu topp wàllu yàlla yi lay génnee ci ñoom ki mat ki leen topp lay génnee ci ñoom maanaam ci ñoom seen masrab la naanee naanu waaye bañ naan si la naan bon nag yow fekkee ne mosoo lañ mos moom bu la koy wax bu ko weddi yow te nekkoon na si digganteem loola ak boromam bon mu ne fokk nag mu nekk ci lay woowu maanaam lay wu biir woowu mu dëggal leen dëppook ñoom donte yëgul li nga xam ne moom la ñu yëg dégg nga mu ne looloo tax sëriñ bi ñoom buñ ko waxaan si nit yàlla rek mooy Ibnu Arabi al-Hatimi yàlla na ko yàlla sellal ci buntu ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ci téeréem ba te mooy Futuhaat mu ne taalibe bu ñuy wax Xunus as-Sadrus Xunus moom itam ci sara bu mu doon fi Ijaasul Bayaan téere mu ngi tuddee mu ne ñi nga xam ne dañ leen a xeewaloo ñu jëriñoo ci résultat yi nga xam ne mooy natija mooy ngirtal mos yu wëri yi nga xam ne moom la nit yàlla mos ñi nga xam ne ñoo xeewoo ñu koy jëriñoo ñu koy jëriñoo ak xam-xamu mukaasabaat mooy xam-xamu xuj yi nga xam ne yàlla leen koy wanal ci xayboom bi la ko si soob xuj ñi goo xam ne gu leer la gu wér goo xam ne du laam-laame mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ay soppe ci ñi nga xam ne dañoo dëggul ci ñooñ yàlla ñi nga xam ne ñooy jëriñoo résultat yi jógee ci nit yàlla yi mooy ñi leen bëgg ñi bëgg ñi nga xam ne dañoo dëggu ci ñooñ yàlla ñi dégg nga ñi nga xam ne ñooñ yàlla te di ay xejjam moo tax awal yi lu mu wax rek su fekkee ne yow da nga ko bëgg da nga koy nangu donte yow mosagoo ko mooy ñi leen gëm timin ak gëm seeni xaal seeni mbir ci ñooñ xol yi nga xam ne dañoo leer borom xol yu leer yi ñoom dañuy gëm wàll yooyu gëm seeni xaal xam ne lépp lu jógee ci ñoom dëgg la ak ñi nga xam ne dañoo am fatra mooy bind nu yàlla bu mucc mooy ni ko yàlla bindee xol boo xam ne dara yàqu ko mel ni këyit tabax bu beex ñooñu tamit buñ koy déggee dañ koy nangu ak borom xol yu xel yu yaatu yu rëy yi nga xam ne dafay matale lépp mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy xoo seen borom dañuy jaamu seen borom suba ak ngoon te namuñ sa jaamu ga lu may jëmmam ja ñooñu donte mosuñ la nit yàlla mos ñoom dañuy lu jógee si ñoom dañ koy gëm luñ leen wax tamit dañ koy dëggal
mooy ñi nga xam ne dañuy dégg wax ba pare ñu topp la ci gën a rafet ci ak sell goo xam ne dafa nekk ci seen xol yi ak rafet ak xerawlu buñ koy wax dañ koy xerawlu maanaam duñ toog rek dégg ko nii rek balaas léeg-léeg nga man gis naa yàlla muy def nangam wala mu ne wala gis naa yónnent bi wala gis naa kii loola dañ koy déglu bu baax xerawlu ko te xam ne lii lu mën a am la waaye bu dee koo xam ne nag gëmu leen buggu leen da koy fanq sellal goo xam ne wa isqain baada tatahuri mahalihim gannaaw boo xamee nag dañuy laabal seen barab bi seen barab mooy lan seen xol bi ak seen lépp duñ koy laabale ak seen place seen grand place yi seen daje yi dañ koy laabale si ñaari kanam mooy dàgge duñ fi nekk di werante ak lan ak xëccoo ñoom buñ ko waxee rek dañuy taslim loolu la ñuy tuddee taslim duñ fi nekk ne waaw ndax loolu mën naa xam ndax nii naa nii déedéet duñ fi nekk di jël ndax lan dañuy laabal seen barab bi ci loolu ak lu mel ni dàgge ñooñu ñooy gaar lu xuppinu tabeeg yàlla gi yàlla lay jógee ci moom ci ay leer ak yooyu ñoom ñoo koy gaarlu ñoo koy fuuglu timin fupp yàlla yi ñooy fuuglu ne da ñëw ci ñoom ñoo koy muñandiku ñooy muñandiku li nga xam ne mooy génnee ci ñoom jógee ci wàllu yàlla mu tedd mi ci loxooy ki nga xam ne dafa xàgg nag ci marta bu mëntu doon ci maraati bu asmala yàlla ma tur yàlla wu nekk rek nit dana ca àggee bu sa àggee tamit nag te loola foofu lañ koy wane waaw tur yàlla yooyu marta boobu nga xam ne moo rot ci waasite bi muy lu ñu xam foofu wubi duniya bi waasita bi duniya waaw ci waasita bi wala ci lul waasita dañ koy ñëw dañuy dajeeg loolu tamit ànd ak suñu adab loolu waaye nag ñu ngi koy jëlee ci xam teggin ak taar ak nattee mbir mi ci nattuwaayu borom bi misaanul am yàlla dafa am misaan am ak misaan xaas mais ñoom duñ ko nattee seen xel yi mais ci misaanu yàlla lañ koy natte ndax yàlla lim man yëpp li imkaaniyaatu yàlla yi dafa bëri man na am loo xam ne yàlla mën na ko am te fekk sax sa xel àggu ci moo tax yàlla duñ mbiram yàlla maa waral àq la am na loo xam ne waa waral àq la léegi nag boo koy nattee da nga koy nattee ci mbit nattuwaayu yàlla nga koy nattee moo xam am la moo xam xaas léeg-léeg nga nattee ko si am bi léegi nga nattee ko si waaye doo ko nattee si seen nattuwaayu seen xel kenn du ko def mu ne misaal loolu mooy jullit boo xam ne dafa wër ci wér ngëmam ak fatraam maanaam xolom bu sell boo xam ne barabam dafa sell dafay yëg ci wér ak li nga xam ne moom lay dégg ci gannaaw kiiraay bu woyof boo xam ne li ko waral nag kiiraay boobu li ko waral mooy xatte tabia maanaam tabia moo tax ak li des ay soxla ak ay baqiitu sawaqil yi nga xam ne ko soxlaal moo tax kiiraay boobu ak gàllankoor yoo xam ne dafay taxaw ci place am bi mu nekk ak gàllankoor gu koo xam ak gàllankoor gu koy gàllankoor ngir matal istijla mooy feeñal yëg-yëg boobu bi ñu tudd loolu mooy kiiraay booyof boobu kooku nag ku préparé la pour xam kasfu boo xam ne da koy xeel pour mu mën a dajeeg njëriñ yi nga xam ne moom lay dégg ci ñi nga xam ne an shuur al-mazkur bima yasma'u min murtaqin bi nuuril iman waaw su ko defee mu jëriñoo ci li muy dégg ba pare yéeg ci leeru ngëm yàlla jëmee ba ci maqaamam janoog yàlla maanaam su ko déggalee kiiraay gu ndaw googu dafay dem ba mu yàgg ñu ne ko ñoreetal mu àgg nag ci maqaamu janoog yàlla moo tax dëggal nitu yàlla yi donte yow amoo si yëg-yëg bi nga xam ne moom la ñuy yëg la ñuy wax loolu lim lay yóbbu mooy dimbale la ba nga am kasu ba gis li nga xam ne moom lañu gis
waaye du wax ne rek mosoo ko wala xamoo ko rek nga weddi ko loolu dafay indi musiba ci nit ki man ñu taxaw foofu bon lépp lu ñu wax ci nit yàlla wala nit ki yàlla wax ko nga dégg ko soo nekkee ko am ne rek am nga cër ci yàlla rek sa xol da koy daal di nangu su fekkee ne nag boo àgg nga si yenn maqaama yi doo moom amul sikk sàkk du ci nekk yàlla ñu yàlla may dégg ak topp yàlla ñu yàlla bëggloo nit yàlla yi yàlla ñu yàlla boole ci ñoom ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc salli ala sayyidina الشمس أجمل في بلادي من سواها والظلام